logique gu làmb dafa am mënuñoo am booy yoo xam ne ñi ngi souffrir biir Sénégal yow nga jóge fële ñëw ne da ngay bëri Zarko pour quelle raison fan bu dee yàgg Zarko da ngeen a bëgg bëri tëju leen ci nekk ngeen bëri loolu promoteur duñ seetaan mu ko fi tëgg parce que am na booy yu ko mérité ñi ngi fi ñoom Gris 2 ñi ngi fi amaguñ combat ñoom Alioune Seye yi ngi nii di traîner amaguñ combat yéen vous pensez quoi affaire jouissance la ñuy def fii ci TikTok bi bu dee waxi TikTok ok combat wu TikTok wax nii ok mais logique gu làmb da koo nanguwul de base même Zarko bu ko bëggee logique gu làmb moo ko nanguwul donc bu dee dëgg la ñuy wax dëgg laa ciy wax léegi nag maag fëgale nag maag fëgale la loo jaay ma xotti ko jaajëfati. foog la waxal. ok gars yi dinañ leen ma ci commentaire yi yow maanaam yow li nga wax nii rek wane na tey Bakary yow li nga wax nii rek ajuma jàll non xaaral ba ma pare ci kii yow di nga jël sa wàll. dinañ leen ma ci commentaire yi fëgale dafa soxor. yow di nga jël sa wàll mayal tuuti ma tontu Bakary mii di xamadi lu fii te xamadiwul maa ko gën a réew fuuf Bakary yow li nga wax rek geste ku soxor la bu dee dañ ñëw ci cadre soxor comprendre nga tey boo soxorul woon tey su ma nee cëpp Sénégal ñu yëkkati benn ay millions di ko jox fëgala bu dee sa xol laat na da nga ne lii de yéene naa ko fëgala mais xëy na dina ci dimbali ay nit kon yow yaa gën a soxor ñëpp exemple leer na foofu boobu tontu naa la ko yow da nga soxor ku iñaan nga mais man du ma yow loolu li nga wax yéene la ko yéene wax waa jàmm gën non loolu du ma débat ci yow loolu yow li ma séq ak yow wax naa la ko li nga wax noonu yow yéene wax waa jàmm gën yow boo ko yéene woon waa jàmm gën yow mais na bàyyi après buy wax dama koy ruube de bu bàyyi ma après buy wax dama koy ruube de sooy wax dama lay ruube te bu bàyyi su ma lay ruube yow booy naan kii dafa karaame paa bi daa karaame non yow 84 nga en tout cas yow 84 nga rek xam naa sa dat xam naa sama dat point yaa ngi dégg Bakary yow yaa gën a soxor ñëpp barki démb lañ fi jàpp ñaari booy ndogal dal leen muy booy Pokola ak booy bële booy bi dëkk Parcelles ñang baalo nga génn wax ci waxu bullshit yoo xamante nit ku xolam rafet du ko wax ay nit ku nekk ci tolof nga war a xool noo wootee booy juum na nga jël benn avocat wala benn lawyer defoo ko fi nga nekk ci laaf bi di leen xas looloy soxor man su ma soxoree tamit mën naa lim téeméeri booy wala 10 booy yoo xam ne sama loxo lañ aw doon fréquenté sama kër may def ci ñoom ku soxor du def loolu musuma toog weer yu jàmbur lekkul sama ñaq musul am ba ma bëree ba tey dégg nga li ma la demal nga wut ku lire sama statut di ko capturer tey man taalibe Serigne Saliou laa soxor amul ci man leer na lii sama wërsëg du yow yaa koy téye du maa koy téye Zarko fu ma ko fekk dinaa ko noq buñ bëreewul leer na de looloo lay déranger loolu dina am force Zarko xaalis lay wut te bu ko promoteur fayee xaalis day bëree yow du yaay conseiller Zarko te et puis moomoo nit ñi nga doon wax ak man buñ benn man boo bëggee saa yoo xëyee boo laay fee ma laay yow du ma bëre yow da ngaa karaame non déggoo li ma loolu du problème loolu loolu yaa ko waxoon waaw léegi maa waxoon waxet man maa waxoon waxet d'accord fu ma la fekk ñuus la nag fu ma la fekk fu ne naa la no yow soo may dóor sax damay lem sama loxo yaa gën a soxor ñëpp yow yaa gën a soxor ñëpp léegi nga jubóog Ndande Fall léegi la daawa leen wax ba nga xamee ne yaa ngi daan yow kan la fi daan yow ay boo yi nga daan amuñu expérience su làmb da ngay def jekku leen ci gàllaaj ñu waaye di loo ñaari mu na ci daan ñi ci def waaw wuyul Bakary yow man nu mën ak yow booy waaw non man aw ma lu may wax ak Bakary man 5-5 laay déglu bu waxee noppil ma noppi Bakary lu mu wax ma tontu ko loolu laa seet ak moom sëñ mën naa yeggali su dee dafa am ñu aw ci suuf pour nga wax maa ngi yow mën nañoo jàkkaarloo est-ce que mën naa yeggali maa ngi yow ñu ñëw fa sëñ mën naa yeggali yow yaa gën a iñaan ñëpp yow yaa gën a soxor ñëpp léegi nangul naa la loolu au moins man je suis pas faux ok yow non yaa gën a dof ñëpp léegi bàyyi ma continuer su ma dofee yow dof nga non waxuma da ngaa dof de waxuma loolu de wax dëgg yàlla dama ne yow yaa gën a dof ñëpp yow mais waxuma da ngaa dof man dama donc li nga wax rek laa lay tontu barki Serigne Saliou waxuma da ngaa dof Serigne Saliou yow li nga wax rek laa lay tontu dama ne yaa gën a dof léegi baal ma ñëw jël sa temps rek fëgg la affaire yi xam nga da nga koy cons lii moo tax da ñu la daan c'est que du xam non man daan nañ ma daan naa mais da ngay cons waa léegi jël ko cons ko kenn ci lamb ji ku ma victoire génnee ko mais da ngay cons déggoo li ma la wax da ngay cons cons ci lamb yow nga dem MMA ñu dugal waa xaaral ma fi ñu seetaan ko nga ñëw di rey ñu kët sa kët waa léegi da ngay cons xamoo dara ci lamb waa léegi boo paree nga bàyyi waxal ba pare yaa ngi Amérique maa ngi Amérique yaa ngi Canada waxal ba pare dala ko jaral da nga naan ma fëgg la yaa ngi sama Instagram maa ngi sa Instagram da nga naan ma fëgg la ma ne ko naam war naa ñëw programme Canada bu ma ñëwee ñëwal nga jege ma wala léegi xam nga sax Amérique ak Canada xeet fa yombul bu la neexee bu ñu demee Sénégal nga ne ma fëgg la fekk ma place sangam Bakary yow xanaa da yow nag fëgg la da nga ñàkk fayda ko yow xanaa da nga dof ngay mel ne koy wax ak góor jigéen naan su ma nee la fëgg la lii su ma jàppee bëre daan la duma la yow léegi fëgg la pare nga wala pare woo
Zarko li ma la wax yow wax naa la ko pare point naa pare nga noppil waa yow. pare nga xanaa koor gi daa metti woon. Zarko noppi ma ma yeggali. ñëwal eggali. très bien lii laa ko bëggee damay bëgg nga dal. da ngay jël non dal yow mënoo ma dalloo parce que da ngay da di manque respect nit ñi ñëw nuyoo woo ba pare bëgg américain nit ñi waa léegi noppil ba pare. bëgg la gars yi dañ lay gësam pour bëgg la wax loo. non na jël temps ay bawal na yow sa yoon. dinaa fi wax daa këri. booy bawal bàyyi la bëgg a tàkk bu ci dugg bàyyi leen bàyyi leen mag fëgale booy bi ba muy bëre ba tey xolom tojut ba tey c'est que danaa ko toj nag tey ji bu fëgale déglu ma bu baax fëgale bi ngay génn Lansar génne woo fa génn bu neex man dama lay comprendre yow man mën naa laa comprendre. non yow kon xamoo man ba may génn Lansar yow seer nga ba defal ndànk ma wax la ba may génn Lansar lamb doo bàyyi ma yeggali non defal ndànk rek lamb moo tëj yow kon comprendre man visa 10 ans laa yor rek ay 5 ans laa yor dama lay wax rek ba may génn Lansar dama dem vacances da doo bàyyil ma expliqué booy wax da ngay wax waxuma ndax ngay expliqué ba loolu bàyyil ma wax non man dama génn non bu dee da ngay wax lu la wóorul dama lay dimbali